A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Barke borom Tuba. Kon ba léegi ci sunu jotaayu xare Karbala, sunu ñaareel bi jotaay bi ko jiitu ñoo ngi yemoon ci jamono bi nga xamee ni Maawiya xelam daan nekk ci bàyyi fi doomam jooji nga xam ne mooy Yazid ñu jaayanteeg moom ngir bu fi jógee. Jëlee nañu ci Tabari mu ni ki ñu naan Muxira ibnu Shuba moom la Maawiya mere woon, moom Kuufa la féete woon, moom dañ ko jaxase woon ak Maawiya ba Maawiya war woon koo wàcce, waaye ginnaaw mu ñëwoon di tuub si nag daal di koy jaare ci doom jee. loolee nekk ci xelu Maawiya moom Muxira ibnu Shuba bi moom moo ko ca def. nee ko jaayante googi nag mën nga koo tàmbali tey, man dinaa la nekkal Kuufa. Maawiya ni ko mënte wax nga dëgg de, yow dellul Kuufa nga nekkal ma fa incha allahu rabbana taala te nga tàmbali dox ci mbir yooyee. Muawiya nag daal di bind leetar kii di Marwan ibnu Hakam, moom moo féete woon Yasrib ba foofee ca Médine, ndax Muawiya mi moom Saam la féete woon. daal di jaayanteloo nag waa Saam gi yépp, waa Saam gi itam jaayante ci mbir moom nga xam ne nas na ko. bi nga xamee ni nag Muawiya moom aji na Màkka, ci la dajale nag doomi magu dëkk ba yépp daal di wax ak ñoom ci lii nga xam ne nar na ko, waaye kenn ku ci ne ak ab tontoom. Abdullahi ibnu Omar moo ko njëkk a tontu ni ko, dama bëgg nga xam leen ay xalifa jiitu woon nan la fi, te ñoom kët amoon na ni doom, te say doom gënul seeni doom, te li nga def nii defuñu ko woon. Abdurrahman ibnu Seydina Abu Bakrin Siddiq moom da ko dogale sax ci ay kàddu ne ko giñ naa ci yàlla ni day lii di nga ko delloo fa nga ko jële woon. mu doon ab diisoo ci jullit ñépp, daal di jóg rek daal di dem bàyyi ko fa nag. Maawiya ci la ko ñaan yàlla, waaye ndeysaan teguñu ci ab diir rek moom Abdurrahman ibnu Seydina Abu Bakrin Siddiq mi daal di wàccub liggéey. Maawiya daal ni gees nag ci ibnu Zubayr, mooy Abdullahi ibnu Zubayr, ne ko yow nag ana loo wax ci lii nga xam ne moom laa doon wax. giñ naa ci yàlla ni day ñii lépp lu ñu dugg rek yow mi yàlla ci dugg, danga mel ni am njàppaan rek, pax moo génn rek daal di dugg ca meneen pax ba. waaye ibnu Zubayru moom daal di koy tontu ni ko, yow Muawiya dama bëgg nga tànn ci ñett yii ma lay wax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy dem bàyyi fi woon kenn, mbooloo mi ñoo xool ba Seydina Abu Bakrin Siddiq doy leen, ñu teg ko ci seen kanam. mu ni ko waaye man bàyyiwuma fi ku mel ni Seydina Abu Bakrin Siddiq. mu ni ko waaw ba tey baax na, waaye léegi tànnal. Seydina Abu Bakrin Siddiq day moom bi mu fi jógee kenn la joxoñ ci waa Xuraysin, bokkut ak moom dara ci wàllu mbokk, muy Seydina Omar. te Seydina Omar ci boppam moom it bi mu fi jógee juróom benn jëmm la tànn daan ni bu ngeen dee tànn kat ku leen jiite na ngeen ko tànn ci juróom benn yi doy nañu ma. ci la Muawiya nag daal ni lii ma bëgg kenn ci yéen duma ko xañ, daal di woo ay waxambaane jox leen jaasi ni leen dama bëgg discours bii may def kenn ci doomi mag yi réew mi dëkk bi ku ci wax dara rek dàggale leen boppam ak baatam. daal di def discours nag daal ni dama bëgg ngeen jaayanteeg Yazid mii di sama doom ngir bu mu fi jógee mu toog ci xilaafa gi. waxtaan naa nag doomi magi dëkk bi ba ñoom ñépp wax nañu waaw. booba ñoom it ñu ngi ci wet, waaye mënuñu woon a wax dara ndax dañ leen menacé. looloo waral bi discours bi jeexee nag waa dëkk ba di dab doomi magi dëkk ba daan leen man de yéen jaxal ngeen yéen lii Muawiya nar kon da ngeen cee ànd ak ñoom. ñu ni déedéet, ñun de dañ ñoo menacé, tegal ñu ay jëmm ci suñu wet ni buñ waxee dara rek ñu dagg suñu bopp ak suñu baat. waa dëkk ba daan ni waaw kon de loolu mooy li mën a nekk. waaye loolu yëpp bi mu wéyee nag xam na ni Seydina Huseyn moom yooyu fekku ko ci ti fekkiwu ko. waa Kuufa nag bi ñu yëgee ni Seydina Huseyn moom nanguwul a jaayante ci Yazid, ci lañu tàmbalee bind ay lettre di ko yónnee ngir mu ñëw foofee ñoom ñu fal ko te ànd ak moom ci sunna Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. loolu nag moom la ñuy topp kon sunu jotaay bii di ñëw incha allahu rabbana taala ci ay bés, xanaa laata tamxarit wala laata
yow mu Ashura den ci àggale jërë ngeen jëf.